فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ginnaaw loolu mbokk yi dañuy ñëw ngir leeral benn xadis boo xam ne moom lañuy tuddee xadisu saqalayn, muy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxte bàyyi naa leen ak ñaari yëf yoo xam ne boo leen ci ngoyee ci yeneen riwaay yi boo leen ci téye am ci riwaay yu ñëw ne boo leen ko toppee yu bari ci ay baat ñëw na ci xadis boobu daan ne mooy yan ñaar, muy téere bi yàlla bi wa itrati yi ak sama waa kër, wa itrati ahlu bayti mooy sama waa kër. loolu mooy ci riwaay bu njëkk bi. am beneen riwaay bu ne wa sunnati yi ak sama sunna. kon ñaari riwaaya moo ci ñëw, riwaaya bu ci nekk nee na nañ jàpp ci téere bi yàlla bi boole kook leneen loolu nag am na riwaaya yu ñëw di wax ne wa itrati mooy sama waa kër, ñi nga xam ne ñooy sama famille, muy ahlu bayti nabi sallallahu alayhi wasallam. am beneen riwaaya bu ñëw daan ne wa sunnati, bàyyi naa leen ak ñaari mbir, téere bi yàlla bi ak sama sunna. xadis bi nag nekk xadis boo xam ne chia yi dañ koy faral di ko indi di ko jéem a layalee la nga xam ne moom la nekk, la nga xam ne moom la ñuy woote woo ci ne ñoom ñoo féete woo ko waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca woote woobu boobu du dëgg. ndax waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoruñu woon, amul kenn ku ci yor pas-pas bii nga xam ne moom la chiiti yor, muy pas-pas bi ñu yor ci saxaaba yi, muy pas-pas bi ñu yor ci alquran ak si seen yeneen i pas-pas. waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn yoru ko ci woon. kon wax giñ wax ne ñoom la ñuy topp loolo du wax ju dëggu. waaye ñoom xadis bii la ñuy tegtaloo ne kon ñoom li ñu nekk ak li ñuy woote woo ne waa kër yonent bi lañu war a àndal, lañu war a topp ci lépp, bëgg cee tegtaloo ne ay maasum lañ, maanaam du ñu juum. ba noppi daat koy tënk ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daat koy tënk ci ay nit, muy fukki nit ak ñaar, ne ñoom rek ñooy ñi nga xam ne ñooy al ayyimal maasumun. te waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën naa yaatu lool. ñuy sukkandiku ci xadis bi ñu ci bëgg indi yenn leeral yu néew. bi ci njëkk mooy ñu ci bari ci ñoom bu ñuy wax dañuy wax ne xadis bi mi ngi ci sa saxiixul Buxaari, mi ngi saxiix Muslim. loolu wérut. xadis bi Buxaari yi génnew ko, Muslim génnew ko. am na xadis bu Muslim génnee waaye bokkut ak ñoom li nga xam ne moom la ñuy wax ne Muslim moom la génnee. xadis bi ñëw ci Muslim dénkaane moo ca nekk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dénkaan nit ñi, dafa dénk nit ñi waa këram. maa ngi leen di fàttali yàlla ci sama waa kër, ngeen fonk leen, ngeen bëgg leen, ngeen am ci ñoom ak cofeel. comme ni ko Muslim indee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ana taarikun fiikum saqalayni awwaluhuma kitaabullah fiihi alhuda wannuur fa xuduu bi kitaabillahi wastamsikuu bihi fa xassa ala kitaabillahi wa raghaba fihi summa qaal wa ahlu bayti udhakkirukum allaha fi ahli bayti. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii dafa ñaax nit ñi ñu topp téere yàlla bi, ñu jël téere yàlla bi ngoy ci. ginnaaw gi nag mu daal ne sama waa kër it maa ngi leen di fàttali yàlla ci sama waa kër. kon foofa jàpp leen ci sama waa kër wala topp leen sama waa kër loola nekku ci. waaye teewul baat boobu rot na ci yeneeni xadis yu nekkul ci Buxaari ak Muslim. kon am na ay riwaaya yu ñëw yoo xam ne day wax ne téere bi yàlla bi ak sama waa kër. loolu rot na ci ay saxaaba yu bari, lu tolloo koy juróom-ñeenti saxaaba nga xam ne
rot na ci boo boolee riwaayaat yooyu yëpp day wér. am riwaaya yoo xam ne da nga ñëw ndeen ne maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci téere bi yàlla bi ak sama sunna wa sunnati. loolu rot na ci lu tolloog fukki saxaaba ca xadis bu nekk du ab saxaabi solo boo ko jëlee ber ko mën naa ñàkk a wér, waaye boo ko boolee bi majmuiha day daal di wér. waaye même buñ d'accord ne xadis bi wax ne kitaabullahi wa sunnati ne wérut, rot na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam rotin goo xam ne dafa am tawaatur, ñu tuddee tawaatur maanawi, muy benn maanaa boo xam ne daa ñëw ci texte yi lu baree bari ci ay bërëb yu wuute. loolu mooy tawaatur maanawi. digle gu yonente bi digle nañ topp sunnaam, loolu rot na ci xadis yu baree bari. kon boo waxee ne bii nii wérut mënoo dàq ya nga xam ne moom moo ca des. yonente bi saa sa nee na fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, ku du mooy sama sunna bokkul ci man. ci xadis al Irbaad ibnu Saariya yonente bi saa sallam mi ngi cey wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy wax aleykum bi sunnati, maa ngi leen dénk ngeen téye ci sama sunna, wa sunnatul xulafa ar-rashidin, ak sunna xulafa ar-rashidin al-mahdiyin. kon baat yi nga xam ne moo ñëw yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne tënku leen ci sama sunna, loolu yu bari la. kon foofu moom iskaal amu fa. léegi nag iskaal bi fu mu nekk muy lënt bi mooy lan la ci chia yi bëgg a tegtaloo ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne na ngeen jàpp ci sama waa kër. ndax waa këram moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo am seen yoonu bopp boo xam ne moom lañ am wuute kook saxaaba yépp. est-ce que loola am na ci texte yi? déedéet. loolu da ngay gis ne waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam Ali ibn Abi Talib moo ko ñëkk a weddi ba ko saxaaba bi laajee ne ko ndax da ngeen a am ci yéen loo xam ne moom lañ leen jagleel, nga xam ne yéen rek yéen a ko xam, yéen waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam. ndax da ngeen a am ak jagle ci ay xam-xam yu leen yonente bi jox yu mu joxul keneen? Ali ibn Abi Talib dane ko laa walladi falaqa alhabbata wa bara an nasma, ne ko déedéet, maa ngi giñ ci ki xar am pepp sàkk bakkan yi, maa ngi giñ ne loolu amut. daan ne lu dul téere bi yàlla bi ak dégg-dégg goo xam ne suñ boroom dina ko jox nit ci téere bi yàlla bi mu dégg ko ci muy ab xam-xam, te loolu moom ay ubbee la yoo xam ne suñ boroom ku ne la koy defal ci jaamam yi, mu am ay dégg-dégg ci téereem bi. mu ne loolu rek lañ am, mooy li nga xam ne ñëpp moom lañ ci am. daal di génnee ay fooy yoo xam ne ay xadis a ci nekkoon, daan na ko ak li nekk ci kayit bi muy saxiifa bi ma yor. kayit bi mu yoroon ay xadis nekk ci, bokk na ci ay xadis yu wax ci wàllu diya, ak xadis bi wax an laa yuqtala muslimun bi kaafir. yooyu ay xadis la yoo xam ne yeneen saxaaba yi it yor nañ ko. kon li mu ko bëgg a wax mooy amuñ benn xam-xam buñ jagoo. kon bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee ne topp leen sama waa kër, kon mooy ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu topp leen ci li ñu topp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax soo waxee ne ñoom dañoo am seen yoonu bopp ba yonent bi ne nan leen topp, kon yonent bi wax na feneen ne nan topp xulafa ar-rashidun. est-ce que kon loolu day tekki ne ñoom dañoo am seen yoonu bopp? déedéet. nan topp xulafa ar-rashidun ci liñ dëppoo ak sunna. moo tax yenn saa yenn saxaaba yu wuuteeg yenn xulafa ar-rashidin ci yenn masala. Abu Bakr as-Siddiq wuute na moom ci yenn masala yi. yenn saxaaba yi Umar ibn al-Khattab am na ñu wuuteeg moom ci yenn masala yi. Usmaan naka noonu, Ali ibn Abi Talib naka noonu. kon topp gi yonent saa wax leen nan leen topp, waaye mooy su fekkente ne dëppoo nañu ak sunna. naka noonu it ahlul bayt ak itratu nabi sallallahu alayhi wasallam topp gi leen di topp it ci kaw téere bi yàlla bi lay tegu ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon amul benn différence ci loolu. ñaareel ba mooy lan lañ jublu ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax bu dee chiite yi moom lañ koy dal di firee rek mooy dañ koy jagleel ñenn nit ne waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñii bàyyeekoo ci Ali ibn Abi Talib kese,
muy Ali ibn Abi Talib, Xasan ak Xuseyn jëm suuf ak seeni doom. te du ñëpp sax lañ ci dugal, waaye dañ cee dugal fukki nit ak ñaar rek. te kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkente ne xadis bi dafa firi ne nañ leen topp, kon ñëpp dañ ciy dugg. muy aalu Abbas dañ ciy dugg, waa kër Abbas dañ ciy dugg, ay Abdullah ibn Abbas ak ñoom ñëpp kon dañ ciy dugg. ak aalu Aqil di mbokkum Ali ibn Abi Talib, ñoom ñaar ñu bokk baay, ak Jaafar, ñooñ ñëpp seeni ñooñ ak seeni famille dañuy duggaale ci wa itrati ahlu bayti. kon lu tax yéen Chia yi ngeen bëgg a jël xadis bi taxsis ko, jagleel ko ñi nga xam ne rek ñoo soqi ko ci soxna Fatima radiyallahu anha ak Ali ibn Abi Talib ak ay doomam? lu tax ngeen bëgg koo jagleel ñooñu? kon loolu it day wane ne jëmmi xadis bi taxu leen a jóg. ndax bu doon moo leen taxoon jóg kon ñoom ñëpp lañ ciy dugal, duñ ci def xejj ak seen. beneen ba ca topp ci li leen wax mooy xadis bi su fekkante ne ni ngeen ko déggee noonu la ko ahlul bayti déggee, noonu la ko Ali ibn Abi Talib déggee woon, wala noonu la ko Xasan déggee woon ak Xuseyn, kon ñi nga xam ne ñoo daan wuuteeg ñoom ci ay masail ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam jamonoy saxaaba yi, képp koo xam ne kon wuute na ak ñoom rek kon dañ ko doon fàttali xadis bi ne ko yow xanaa xamoo ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen topp ñu ñun, ngeen jàpp ci ñun ahlul bayt, lu ñu wax rek loolu mooy dëgg. Ali ibn Abi Talib wuute na ak ay saxaaba, bal sax xeex na ak Muawiya ci xeex bu siiw, xeex diggante moom ak Aïcha maarakatul Jamal. ca rotul benn yoon ci riwaayaat yi Ali ibn Abi Talib wax waa Muawiya ne leen yéen xanaa xamoo leen ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen jàpp ci ahlul bayti, ngeen jël lépp li nga xam ne moom lañ wax. Ali ibn Abi Talib waxul loolu benn yoon waa Muawiya. kon mooy wane ne kon ñoom dégguñu déggin wi Chia dégg ci xadis bi, ñoom déggewuñ ko xadis bi. te bu doon xadis bi loolu lay tekki, ñoom danañ ko indi kon ne leen yéen ab texte ñëw na ne ñun ñooy nekk ci dëgg saa su nekk. al Xuseyn ibn Ali ci jamono ba mu bëggee génn dem Karbala, yenn saxaabe duñu wuute ak moom, ku mel ni Abdullah ibn Umar ak ñeneen, ne ko mu toog, te waxu leen mukk ne leen man maa nekk ci digg ndax man ci waa kër yonent bi laa bokk, te ñun yonent bi nee na ngeen téye ci ñun comme ni ngeen di téye alquran, ngeen jàpp ci ñun, ngeen topp ñu. wax ko loolu benn yoon. Abdullah ibn Abbas tamit nga xam ne boroom xam-xam la woon, teewul dafa wuuteeg Xuseyn, te bu doon xadis bi day tegtale ni kenn wërta wuute ko ahlul bayt, kon du wuuteeg moom. te moom Abdullah ibn Abbas sax ci ahlul bayt la bokk far, wala Abdullah ibn Umar kon naka noonu. bu fekkonte ne xadis bi liñ ciy déggee ne mooy kenn du wuuteeg ahlul bayt, moom du wuuteeg kon Xuseyn. kon xadis bi ci jamonoy saxaaba yi ba ci jamono ci boroom xam-xam yi ahlu sunna yi yëpp kenn mus ciy déggee ne liñ ci jublu mooy dañoo war a topp ahlul bayt, nekk ci seeni ndigal ak seeni tere ci lépp lu mën a doon, ne ñoom ay maasumun lañ, duñu juum comme ni ko Chia yi di waxee, déedéet. waaye dañoo jël xadis bi ñu dugal ko ci buntu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxee ne tamassaku bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, ak buntu bi mu doon waxee iqtadu billadhina min ba'di abi bakrin wa umar. ndax ñoom it buñ indee xadis yi war nañu indi xadis yooyee nga xam ne yonent mi ngi naan roy leen Abu Bakr ak Umar, in yuti'il qawma Aba Bakrin wa Umara yarshudu, bu nit ñi toppee Abu Bakr ak Umar danañ jub. yooyu nekkul ne maanaam lañ ci jublu mooy ñu topp leen rek noonu, kenn warta wute ñoom ci benn masala ci diine, déedéet. ndax
saxaaba yi wuute nañ ak ñoom ci yenn masala yi, ñoom ñu gisee nii, ñeneen am ñeneen nuñ gisee. kon xadis bi ànd nag ne wér na, boroom xam-xam ahlu sunna indi ko ci seen téere, ca loolu day tegtale ne kon wax gi ñu wax ne boroom xam-xami sunna yi dañuy nëbb xadis bi, loolu du dëgg, ndax buñ ko doon nëbb duñ ko indi ci seen téere yi. wax gi ñu wax ne banu umayya ñoo doon manipuler ahadis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ñi nga xam ne ñoo doon bind xadis yi ñoo leen doon manipuler di leen wax ne dugal leen xadis sàngam, bu leen dugal xadis sàngam. kon bu doon loolu dëgg la, kon ne noonoo dafa am ci diggante ahlu sunna ak ahlul bayt, kon duñu dugal xadis yi ba di ko wéral, kon dañ koy génne ci seen téere yi. kon loolu it ak yay la ak tontu la ci chia yi nga xam ne ñooy wax ju mel noonu. kon xadis bii daal ci gàttal luñ mën a dégg la, luñ mën a comprendre la boo ko dugalee ci cadre ne képp ku ñuy topp ci doomu aadama dañ koy topp ci kaw téere bi yàlla bi ak sunna yoonu sallallahu alayhi wasallam. saa bu wuuteeg téere bi yàlla bi sunna yoonu sallallahu alayhi wasallam dañ ko fay bàyyi daal di topp li nga xam ne mooy sunna yoonu bi sallallahu alayhi wasallam. teyit même bu saxoon ne liñ ci jublu mooy ñu topp ahlul bayt, kon yan ahlul bayt lañ ci jublu? ndax ahlul bayt yi moom ñu ci ëpp ay ahlu sunna lañ, ci waa sunna lañ bokk, wala bokk mën nga ne ñëpp ci waa sunna lañ bokk, muy Xasan, muy Xuseyn, muy Ali ibn Abi Talib ak Ali ibn Xuseyn, ñoom ñëpp seeni ahadis amul dara lu ci wane ak ay pas-pas yoo xam ne ci pas-pasu Chia la bokk. kon kay bu ñu waree dégg xadis bi, kon yéen Chia ay yéen war a ñëw kon daal di topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp xadis yi, ndax ña nga xam ne ñoom ngeen di tuddoo muy ahlul bayti ñoom loolu lañ toppoon. kon kay xadis bi ci ñoom sax lay gën a dal, ci seen kaw lay gën a dal. kon day nekk sax lay ci waa ahlu sunna, lay woo xam ne dañ koy layoo ci kaw Chia yi. kon xadis bi ci gàttal amul benn lënt-lënt, alhamdulillah, lu leer naññ la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yenn xadis yi ne topp leen téere bi yàlla bi ak sunna ak sama sunna, ci yeneen yi mu ne téye leen téere yàlla bi ak sama waa kër. bokk na ci ni leen di téye mooy fonk leen, bëgg leen, am ci ñoom ak cofeel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. waaye nag kenn du topp nit ku mënti doon ci wuuteeg téere yàlla bi ak wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga xam ne moom la diglee nañ topp alxulafa rachidin, nañ topp Abu Bakar ak Omar. ca loolu benn borom xam ahlu sunna mos ci déggee ne lañ ci jublu mooy ñu topp leen ci lépp loo xam ne moom lañ wax ci masala bu mënti doon. loolu amut, ndax ki nga xam ne mooy almaasuum kenn la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon loolu dañ ñu woon faaw ñu leeral ko ci xadis boobu. wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.